asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bu rawatina ci chaîne bi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq saadatu daara ni ñu koy sàkk ci yéen mbokk mi yaa ngi may laaj ma waxal la ci loi amnistie bi ñu def tam waral coow li lan laa ci xam waa mbokk mi day amnistie buñ koy firi ci arab bu koy tudde al afu français man nga ko amaat beneen dégg-déggin muy wax pardon wala njéggal wala baal loolu nag li ma ci njëkk a wax bu dee ci lislaam li muy wax al afu inda al maqdira waaw maanaam jéggal nit ki ci ba nga mënee fayu te loolu bokk na ci jikko yu gën a kawe yu gën a màgg yu wane ak ngëm yàlla ak it di wane ak ngëm yàlla gu dëgër ndax loolu jàng ko ba tey ci alxuraan fi borom bi subhanahu wa taala di wax ne fasfahi safhan jamil leen jéggal gu rafet ak yeneen aaya yu bari nga xam ne yi bokk na ci wàllu kaazimiina al ghays wal aafina anin naas bu wax feneen na xuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin xam yooyu yëpp day ñaax nit ki ci ak njéggal di wane maanaam martaba yu kawe yi nga xam ne mën na la ko jox ak ay tuyaaba njéggal nag wala al afu wala amnistie mooy ku la tooñ nga baal ko maanaam koo xam ne teg na la ak tooñaange gu rëy ba nga xam ne ak tonk ci dara war na ca moo xam ak rey la buñ doon fay ci moom ñu war ko rey moo xam ak tëj la buñ doon fay ci moom ñu war ko tëj ak yeneen ya ca aju nga teggil ko loolu faral ko te loolu baat bi sax ci cosaan ñu ngi ko jële mooy far dara nga xam ne loolu dootu amati mooy wa kullu man istaxaqa uqubatan fa taraktahu faqad afawta anhu képp koo xam ne amel na la àq jooju nag mën naa nekk àq ju ndaw wala mën naa nekk àq ju mag nga jéggal ko àq joojay loolu mooy al afu te loolu daanaka mooy jubluwaay amnistie te borom bi subhanahu wa taala ñaax na jullit ñi ñuy jéggale ci ay yu bari muy xuzil afwa wa amur bil urfi li ko waral nag ñëpp xam nañ ko te ñu bari fekk nañ ko mooy événement yi nga xam ne am na ci te yi ca gën a rëy muy 23 mars bi ak juin bi nga xam ne bakkan yu bari rot nañ ci mu bokk ci ay bis yu gën a lëndëm ci mën naa ne ci Sénégal mu bokk ci bis yu gën a lëndëm bis yu gën a naqari ak bis yu gën a metti ndax ñaawteef yu bare bare ya ca xew booy faral di dégg nag ñuy wax amnistie te mooy ak njéggal rek léegi nga dégg ñu ne Amnesty International te loolu du dara lu dul ak kuréel la goo xam ne dafa wër àdduna bépp nga xam ne dajale na lu mat 10 millions ci ay ñi nga xam ne ñoo ko représenté ci àdduna bi fu mu mën a nekk nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ay droits de l'homme nga xam ne dañuy garder nee nañu àqi doomu aadama yi nga xam ne mëne suta ñàkk ci dund gi ak it ñu koy saytu ci dëkk bu nekk ba réew mu nekk àq joojee ñu bañ koo salfaañe léegi nag àq yooyu mën naa bañ a dëppoo ak lislaam ndax mel na ne ñoom yooyu boole nañ ci lu ñuy tuddee homosexualité ak bisexuel ak xeet yu demee noonu nga xam ne lislaam ci boppam doo ko araamal te ñoom ñu daganal ko di ko sàmm di ko wattu ci dëkk yu baree bari kuréel googu nag moom la ñuy woowee Amnesty International nga xam ne daanaka yi ëpp ci dëkk àdduna yi am nañ fa toogaay am nañ fa siège di sàmm àq yu mel noonu bu dee baatub amnistie nag comme en tant que loi loolu législateur la boo xam ne kenn ci kilifa réew mi wala kilifa réew mi moo koy def muy loi boo xam ne
bu muy def la lu mel ni assemblée mbooloo lu mel ni assemblée mbooloom député woote ko wala ci yeneen dëkk yi mbooloom sénateur woote ko waaye loo ci mën a dégg moom mbooloo koy def mbooloo koy woote loi boobu soog a jàll ñu admet ko nga xam ne dañuy effacer mboolem xew-xew yoo xam ne am na ca date ba ñuy jàpp ne la date sàngam bii lay tàmbali yem ca date sàngam comme niñ ko defee nga xam ne mois de mars ba mois de juin ba mois février bii ñu nekk 2024 nee nañu la ca xewoon ci ay ray ak ay mettital ak ay tëj ak ay ñaawteef ak yëpp far nañ ko loolu nag muy lu doy waar loo xam ne ñaare bu amee nit ñu baree bari duñ ci mën a ànd rawatina ñi nga xam ne am nañ ca mbokk yu faatu wala mbokk ñoom ci seen bopp amu nañ ci ay mettit wala ñoom ci seen bopp ñàkk nañ ci seeni cër wala ñu ñàkk ci seen alal wala ñu ñàkk ci seen mbokk wala ñu ñàkk ci seeni doom loolu soo amee ñoom loolu du leen neex ndax mel na ni fañ ko war a jaare dëgg-dëgg jaare wuñ ko am na si ak lum baax ako li ko lislaam digle ak it lum bokk ci ak nite dafa war a am fum jaar ndax lislaam buy wax kat al afu inda al maqdirati la wax te loolu bari na lu dugg ci biir mooy jéggal goo xam ne da ngay mën a fayu ba noppi nga jéggale kon loolu dégg-dégg ba nga cey am rek mooy waroon nañoo def ay enquête ba xam ñi nga xam ne ñoo def ñaawteef yëpp ak boor buñ mën a doon ñu ne fang ba ñëpp gis leen bu ko defee nag ñooñu ci boppam buñ mënee jéggulu ña nga xam ne ñoom lañ tooñ ñooñu jéggal leen su boobaa nag loi bi ñu soog ko wote yaakaar naa noonu moo gënoon a jub te it noonu buñ ko defoon muy ëpp unanimité te boo ñëwoon sax ci lislaam bu fekkoon ne koo xam ne dañ ko rey bañ def enquête yi mu leer ne diw mii moo ko rey bañ na diw mii moo ko rey ña nga xam ne ñoo koy way donn ñoo war a donn ko faatu ñooñu ñooy mën a jéggale wala ñooñu ñooy mën a fayu wala ñooñu ñooy mën a laaj diya te kon bu doon ci lislaam da lay wax yett yi ñoo fi am benn alxisaas mooy ngeen fayu wala diya wala ngeen laaj ko ndàmpaay wala alafu wala ngeen jéggale ko wala ngeen jéggal ko te loolu ay aaya alxuraan indi na ko firneel ko ci anam yu baree bari nii ma la ko toftale te ba tey boo ñëwoon ci xadis te lu mel noonu ay xadis yu baree bari dëkk na ci nga xam ne sax lu ñu tudde alxisaas bu doon ci at sharia mboolem ñi nga xam ne ñooy way doon kafaatu te ñu war a fayu ca kakora yi kenn ci ñoom bu fekkee jéggale na nangu naa jéggale ray ga moom day wàcc diya rek lañu am sañ-sañu laaj ko waaye bu fekkoon ne kenn ca ñoom nangu naa bàyyi diya ja du rot ca ña ca des nga xam ne sax bu fekkoon ne ay gone lañ nga xam ne majeur guñ wala sax nga xam ne dafa fekkoon koo xam ne am na ca koo xam ne dafa wéradi maanaam ka nga xam ne moo rey moom dañ koy téye fi barab dañ koy tëj bu doon léegi dañ koy tëj kaso ba gone ya màgg ba majeur ba am xel ñu laaj leen ndax dañuy fayu wala dañuy laaj diya wala dañuy jéggale bu doon ci diine lislaam moom noonu lay doxe su ko defee bu fekkoon ne ku wéradi la moom dañ koy tëj ba kii wéradi wér ànd akum xelam ndax dañuy bañ rey ko fekk bu fekkoon ne gone yi màgg na ñu jéggal ko bu fekkoon ne ku wéradi gi wéroon na moom it mu jéggal ko yooyu yëpp dañ ko ci sóoraale moo tax dañ koy tëj bu fekkee ñoo xam ne ay gone lañ masaraguñ ñu dem ba nekk mag ñu fayu bu ñuy fayu ñu jéggale bu ñuy jéggale waaye amul kenn koo xam ne day ñëw di jéggale seen place ndax jéggalkat kako moom moo war a jéggale waaw kay jéggale mooy ka nga xam ne moom lañ tooñ te mu war a fayu te kooka mooy bu fekkoon ne ay way ndonoom la ay doomam la wala baayam wala yaayam yu mel noonu waaye
amul keneen koo xam ne mën naa ñëw taxaw seen place di leen jéggal teñ na fi. kon loolu yaakaar naa moo gën a dëppoo ak njub, moo gën a dëppoo it ak it yoon. ndax ray moom dafa nekk loo xam ne bàkkaar bi gën a rëy ci àddina mooy ray. ndax boo xasee ba ray rek dafa am yetti àq, da am yett yoo xam ne ku ci nekk amel nga ko àq. ndax borom bi subhaanahu wa taala da ko araamal nga def ko. jëm mi ki nga ray it lor nga ay mbokkam, ba ci société bi sax lor nga waa société bi. ndax borom bi subhaanahu wa taala wax na ne ku faat benn bakkan mel na ni faat nga àddina bépp. ndax bakkan boobu mënoon naa jur yeneen bakkan, te bakkan yooyu muy jur xamoo luñ mën a indil àddina bi ci ay njariñ. moo tax ray moom dafa nekk lu diis loo xam ne luñ mata leeral la bam leer nañ, te kuñ ci war a teg ay daan ñu teg la ko. bu jéggale dee amit ñi nga xam ne ñooy ay way nonoom ay mbokkam ñoo ko war a jéggal, waaye keneen warta jóge fale di leen jéggal. loola moom ak tooñ mënu ko weesu. ndax alquran dafa wax ne walakum fil xisaasi xayaatun ya ulil albaab. ndax li tax mu daganal fayu dafa am moom it lu bari lu muy def. ndax bu fekkoon ne ko xam ne boo reyee yow mii mën nañ laa ray gi moom bu jeexutit dana wàññi ko moom. bala ngaa rey danga ko seetaan bu baax. te it beneen bi it dana jàjji ko bëggoon a def. bu ñu xamee ne kii dafa ray diw ñu ray ko, keneen ku bëgg a def jëf jooju dana xool ca loolee. te loolu day joxe ak dund. moo tax alxuraan wax ne walakum fil xisaasi xayaatun ya ulil albaab. ya ulil albaab nag mooy ñi nga xam ne am nañu am xel ak xalaat. ndax da ci am loo xam ne yuñ tëral la yoo xam ne ak jàjji lay doon. nga xam ne nit ki maanaam boo ko bàyyiwut ngir ragal borom bi subhaanahu wa taala mën nga ko bàyyi ngir daan yàlla ca fekk. daan yàlla ca war a fekk ak metti yàlla la ca war a teg. moo tax leeral ko bam leer naa ñi mënta ñàkk. te tamit mel na ni ñi ci ëpp ci loolu lañ xànd. ndax loolu maanaam buñ ko wéyalee rek day tax keneen ku fi mën a dikkit day def lu ko soob rek ba mu war a dem mu daal di amnistie daal ñuy effacer lépp. te loolu day indi lu tubaab di wax impunité, maanaam lu neex waaye def te du mujj fenn. te loolu day yàq dundu doomu aadama yi ca kaw suuf si. ndax nit ku nekk dafa am àq joo xam ne yàlla ci boppam moo ko jox ñu war ko sàmmal. te àq jooju dara gënu ci rëy muy bakkanam bii nga xam ne moom la ko borom subhaanahu wa taala dénk mu war cee jaamu yàlla jariñ ci boppam jariñ ci réewam. kooku nag buñ ko faatee faat yu lëndëm wax dëgg yàlla war nañ koo leeral bam leer naññi la ca war ñu def ko. seeni borom nag buñ mënee jéggale ñoom ñu jéggale te yàlla tax yàlla fay leen. kon man loolu laa ci xam te yaakaar naa loolu moo gën a dëppoog ak diine, loolu moo gën a dëppoog ak nite. te yaakaar naa ci ñu bare ci loolu lañ ànd. kon loolu lu ñu war a xoolaat la, lu ñu war a defaraat la ba ñi nga xam ne lor nañ leen buñ leen mënta joxit seen àq it ñu mën a saral seen xol. te bokk na ci liy saral seen xol leeral ku faat seenu doom buñ mënee fayu bu ñuy jéggale ñu jéggale. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa